wala bu fekente ne doom adama bi dafa togn bokkam ci xouf bi mu xouf ci mbiri aduna ba fatte euleuk bu fatte nak mukk de du iteo mbiri diine bis dina ñew aduna ñu ko waxe won rek ne jeriñul dara amul ben solo su day woré nit ki li tax al bakkanam ak sheytane diko wor inna allahi haqqun fala taghurrannakum hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi gharur nit ki bakkanam day dox digeunte mak bokkam manam nit ñi day dox digeunte mak bokkam bakkanam day dox digeunte mak yalla bu fekkete ne cheikh luna ne ciir yi dañuy jëfé leneen lu bokkul ak liñu santane ba nak ko bu upp ko doole do fu mëna jëriñe ci julli banexi julli le banexi leer julli do fu dugg mukk ci xolam da nga gis kuy julli ko xamne ciir yi rek kay julli ci saaxir ciir yi rek ciir yi banku yi seug yi siggi yi kepp jël lolu daw xolam julli wul xelam julli wul ruham julli wul wa tahiyatu bi sallallahu alayhi wa sallam nit dana julli ba lopp te duñ ko bindal genn walla ga duñ ko bindal sax sulus ba duñ ko bindal sax ila akhirih julli ki nga xamne day julli ciir yi julli te ci zahir rek lay julli moy yëngu bi ñuy gis mu yëngu seug ak sigi bi ak kep ba kok moy ki nga xamne ciir yi rek lay julli ci zahir ki nga xamne day julli xelam di julli moy ki nga xamne limuy wax xelam nga ci bu mu joom ñaata raka la am fu wara toge xelam gi julli ci xolam gi julli moy nga xamne teewu na ne mu ngi taxaw ci kanamu yalla yalla jannu leppam koku mu ngi julli julli go xamne li ci manki tuti la ki nga xamne roham gi julli moy nga xamne leer julli dugg na ci yaramam ba mur ben peppu yaram bi ci nek tepp yaramam bu ci nek leer julli dug na ko nga xamne xolam moy julli ak roham roham bi julli bo xamne amul fenn fu ko jago ci yaramam wolis fi ci def lami bi nga xamne moy jang alquran ji ep li mu ci barami santam yi ndax tit gi mu tit ci karam yalla ndax maggu yalla nga xamne mom lay yeb ceeram yeb ko yeb ba nga xamne mbolam fepp yaramam jek nako koku moy nga xamne bu julle ñaari rakka kenen ku melul ne mom julli raka mom mu gënle ko mu ëppalé ko poids buñ ko pécé li nga xamné nak moy dimbali nit ki ci ag fofu moy bayyi aduna nak moy lan lepp lo xamné dula top ba bamél bolé moy aduna ci aduna la bok kon li lay top bamél ak li nga xamné bo déké yalé bu di mel woy yalé ak tuyaaba ji ñuy pédé lepp ak loy fekk ci aduna mo bokku ci aduna ci li ngay jëf waye lepp lu dul top ba bamél rek mbolé ñu ko ci aduna li nga xamné nak dula top ci bamél waye yaang koy jëfëndiko ngir mëna top yalla loolu batay bokul ci aduna loolu batay jaa ak jaamu yalla la yeen ci sala sama dafa neewon as buñ ko yoni muy atti fofu bu fekke na ragal nga yalla deug tuuti ci jëf doy la masalan kon ci ma misalon legi ñaar na kam yoyu rek nga xamne mo upp doole julit mbolen dinde fi buñ ci gene sahaba yi gene ci malaika yi ak yonenti taxul ñu wax genn ci khutbul khawsi ak sidiqone ñu ñen ci genné jaamu ci dess ñepp ñuy julli li ñuy jaamu yalla lepp ñaari rakam yoy ko ëpp doole loolu motax ben doom adama ay millions nit mën ko top mu añal leen yowul qiyam ba mu dess ta mu melne dara wañu ci ul ci mom ndax ben pepp zarra bu jogi ci bir xotaay xol ci ngëm mo ëpp doole julli téméré rakka ci nafile lolu motax ñu ne nawmul alim ibadatun jaamu yalla aji xam jaamu nelaw yi aji xam jaamu yalla la nelaw yi nak aji xam ji jang la bu ci yene ki nga xam ne kat xam na lamuy jëfé rek manam ki xam na jang na fa ba xam lamuy julé xam na muy woré xam na farata yi ak sunu yoy jëdet xam gi moy xam yalla deug ba xam yalla gi nek ci yow ba nga yek ko yek go xamne fowal beti ko diko yek koku bu de nelaw yi ngen ne yaronte bi sallallahu alaihi wasallam xolam masula nelaw bu ay ciirem ay beutam di nelawit xolam du nelaw
amna ci awliya yi ñoo xamne neñu guddi altine seen xol duñ law guddi altine ñi guddi altine guddi aljuma seen xol duñ law ñi mbolem bi ci semaine bi seen xol duñ law seen ngeen seigne Moussa ka di wax seigne bi nan bu ba jey na la wit roga dem araf mom xana war na bu raf ba mu war ci hayzo motax ñu né jéxalék borom xam xam yu maggi nga xamni seen wax day dugg ci sa xol ba am luñu ca def mo gën na fi lay gën sikkar yi sikkar ku yalla yi ndax jéxalé ñu dana tax nga tollu fo xamne jaamu ak moy lepp daf lay délo ci yalla tax bo moye da ngay tit delu ci yalla bo jaamo dig gi ne dig bi manam jaamu gi xam gi ko xam daf lay gëna jégel yalla moy nan la lay gëna jégel yalla ci bi ngay tit ndax xam nga xam yalla ak li nga def ni mu reey ak li ci mëna jiddo te xamul lo sun borom lutax mu natto la li ndax bëgg la duggal safara la wala deet tit gogu ngay tit mom la señ tuba di wax ne fa kullu dhanbin wa bala'in afdalu min 'izz rusdin wa salahin yahsulu tedd nga gi nga am ci jaamu yalla torox gi nga torox ngir bakkar bo defako upp dool fofu gën ci yalla bu fekkeen nak jekki ale ñooñu dana tax bakkar dila delo ci yalla ni la jaamu yalla di yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa neewon nit dana def ben bakkar bi bu ko aje ñu ne ko yow yaronte yalla bi sallallahu alayhi wasallam ana loolu mu ngi amé mu ni nit ki dafa def bakkar mu fi tit ful ay jaamu yalla am lu mu def ko ci jaamu yalla tit ragal yalla ngir xalaat ne dana dem safara ba ay jëfam yokku yokku bu ko xettali ba ëlëk mu mucc l'imam al-bukhari dafa nek li lo xamne ci abu hurayra ta lako jele borom tabaaraku ta'ala hadith al-qudsi liman 'ada wali min awliya faqad azamtu bil harb wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bil nawafil hatta uhibbuhu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu alladhi yabtashu biha ورجله التي يمشي بها الى اخره حديث بن وخون لغينا ان الله تبارك وتعالى خلق ادم على صورته على صوره الرحمن سن بروم دا في بند ادم تي ملو بوكن lolu lu xoot la lu aajo gis la lu aajo jeexi la lu aajo xam la sax pass pass dafa nek ci biir sax sun borom dafa juroowul ak dara xal meewul ak dara adama sun borom dafa ko bind mu nek yonent ba nopi nek khalifa ngay na amna yonent yu nek khalifa ak yonent yo xamni nekku ñu khalifa khalifa moy lan moy wut sun borom azza wa jalla ñu rewul ak ngindé len ba len ci xex ñu rewul ak ngindé dara ñu rewul ak len lu nit di xalaat ci xel amul wenn melo wu ko nit mëna jox ko xamne dina deppoo melo waaw kon bu sallallahu alayhi wasallam ne inna allah tabaaraku wa ta'ala khalaqa adama ala suratihi sun borom dafa bind adama ci melom mom sun borom dara don lu xoot lu mata setat lan la djublu ak wote gi sun borom wote gindé fi moy wess day wotu ak adama ak nit ñepp kon ñu bind leen ci melo suñu borom ñaar yoy na mu mëna andé suñu borom bu mu bindé adam indi ko ci ko suuf daf ko def muy khalifa khalifa moy lan sa khalifa moy ki la wutu ci bërr lepp lo xamné aaju wona ci suuf
kifu wutu yalla day yirif lola niko yalla yirife du don niko yalla yirife ndax yalla moko yirif yirif lola waye dana melne denk nako kiliftef gi denk gogou sun borom di denk lindef kiliftef li ne ci aduna lepp li ne ci kaw suuf lepp ak li ne ci asman dafa am luko waral ben ci bindir ñu ko bindir dajale lepp lepp luñu gën mu bolé ko ci mom ba mu mat mu jox ko baat bo xamne moy sota lepp baat bi moy baatu kun watax ñi xamul tasawuf dañ nan kun yalla rek ko jago kun moy lan moy nekkal bëgg dara am nga ne ko kun manam nekkal loola dal di nekk amal loola am ñepp ni yalla rek ko jago ndax ñaka xam ni ñaka xam gi shari'a daf lu xamal ne dulit dafa wara melo melé sun borom yépp ba mu def ri kibriya rek melé sun borom yi bu ñu jàngé alquran inna allaha sami'un basirun latifun rahimun yépp kamelo yépp do adama melo woné ko bu ñe inna allaha sami'un basirun sun borom ne mu bindu do adama mu natt ko nuktali fa ja'alnahu sami'an basiran bok bogu ñu bok ci tur yoyu le tek ci wul na ñoyam kon kuni sun borom ji ak kuni do adama ji ni ñu wuté mu ngi melni rek sami'an basiran sun borom ji ak sami'an basiran no do adama ji waye nak nit ki li tollo ak deggal ak gisam sami'an basiran da na ci gis ñu aaju won lepp lu mbeug gis xol gis ko lu mbeug degg degg ko nak non kun ji ñu ko jox itam lepp lu mbeug lolu am dune kun lolu am mom mañ ko jox ci fidel ñu melni señ ci wax ñu ci abou sadji la ci wax ne wa amri bi amri llahi in kuntu kun yakun wa kullu bi amri llahi fahkum bi qudratihi sama ndigal moy ndigalal yalla buma ne dara nekkal lolu nekk ñepp nak ndigalal yalla manam sama ndigal ak ndigalal yalla ñepp di bolé di ndigalal yalla wa kullu bi amri llahi fahkum bi qudratihi kon akel sama katal ma am katal keneen ko xamne itam dik ga sun borom jox na kun joju nga wootu sun borom ci aduna bi ñu denk le kun lo bëgg mu am mu am niko umpulé seen umpulé gogu ñu ko ñaka xam wañu dara ci am gi mu am